campagne bi mën nañ jàpp ne musul am ci àdduna wërngal képp ndaxte dañu am koo xam ne dépassé na juróom-ñeent fukki at bëgg a nekk président def na ñaari mandat ne moom deful mandat dafa bëgg a demaat ci ay élection loolu nag muy xeex boo xam ne dañ ciy dem ak doomu Sénégal góor jigéen mag ndaw ci biir M23 kon ñu décidé ne candidat yëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci biir M23 ñooy tàmbalee ndoor ci digg bi dinañ xeexandoor dóorandoor jeexalandoor léegi nag ku ci nekk tamit da nga am sa particularité ni nga mel noo xam ne fokk nga waxtaan ceeg askan wi ñun ñu jàpp ne ñun am nañ coalition boo xam ne 42 organisation la ñi ngi ci biir ci organisation yooyu ñu am li ñu naan kuréel équipe ñun rek ñoo am dëggantaan équipe boo xam ne mën na yore Sénégal ëllëg dindi doomu Sénégal ci tolof-tolof yi ñu nekk tey jii nii ñaareel bi ñu am itam candidat boo xam ne tey jii nii pare na pour def benn mandat kese bu juróomi at ci juróomi at yooyu ñu fexe ba koom-koom dellu si Sénégal jom dellu si Sénégal valeur yi nga xam ne moom moo nekkoon valeur doomu Sénégal ñu indiwaat ko Sénégal delloo si li ñu naan dignité du Sénégalais loolu nag mooy loo xam ne foog ñu wax ci dem ci région yëpp dem ci département yëpp dem ci commune d'arrondissement yëpp waxtaan ak doomu réew mi muy loo xam ne liggéey bu métti la waaye ñi ngi ci waxtaan nañ ci te dinañ ko doxal.